am na benn émission boo xam ne ñoo ngi ko de jàllale tey ku ñaan Barthélémy Dias def ko ci ministre Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye kuy waxal yàlla xam ne nit ku yaru la, nit ku am fulla la boole si nit ku tey la, ku déggal président Macky Sall ba poste bi ko président Macky Sall jox gis na liggéey na si liggéey bu rafet moo tax président Macky Sall amaat si moom confiance delluwaat ko ministre de l'Intérieur ndax gis nañu élection yi fii nga xam ne moom moo ko fi jot a fekk réew mi ñoom opposition boobu ñuy Barthélémy Dias moom lu nekk lañ doon wax naan élection dafi am réew mi day tàkk day def yi te si lañ doon wax di mel ni di jéem a influencer doomu aadama yi pour réew mi tàkk. gis nga ab la sa ministre de l'Intérieur liggéey si fullaam ak si faydaam ba réew mi am si jàmm ba élection yi jàll si jàmm ba ñu falaat président Macky Sall si jàmm. kon kooku boo ko waxul gàcce nga la ma waroo toog Walfadjri di wax say kàcc yoo xam ne la ngay wax dara du si dëkk. dàll Aly Ngouille Ndiaye yow moo la gën yow Barthélémy Dias dàll wi Aly Ngouille di sol moo la gën fuuf ndax lu mu bon mën na la moo la gën dàll Aly Ngouille Ndiaye saa bu xëyee na ko sol li liggéeyal Sénégalais yi ba yenn heures yi mu soog a wàcc dem noppal ko su xëyaatee solaat dàllam boobu dem liggéeyal Sénégalais yi di nekk seeni soxla mooy sécurité. yow nag liggéeyaloo dara Sénégal li du wër rajo yi di kàcc di fen di la xamal ne yow da ngaa tuuti da ngaa doye di yow Barthélémy Dias ndax boo tuutul woon duñ la dàq parti sa parti boobu nga nekk muy sa parti PS te war ngaa am référence mooy kii nga xam ne yàlla na ko yàlla doon leer jóge na fi barki dem muy sa baay Tanor Dieng def na fi jëf joo xam ne ñëpp a ko sant ñëpp ko gërëm mu doon diplomatie boo xam ne ñëpp xamoon nañ ne état dafa liggéeyal Sénégal ba yàlla def ko tey mu jóge fi tey si jógin wu rafet. kon yow waroon ngaa sàmm sa diggante kooku yar la te yow yar ngam la yar def si bëgg a def si yow lu baax nga daal di jël lu baax loolu teg fële yor si jikko ju bon. jikko ju bon te mënut a yor si mooy nga toog si télé yi di sos ak di kàcc di wax loo xam ne dara du si dëgg. dàll Aly Ngouille Ndiaye moo la gën yow Barthélémy Dias tekki woo dara si réew mi. Mermoz moom nga yor maire bi tey bu demaatee élection dañ koy jël ndax defoo fa dara. yow nag su fekkoon réew mi intéressé na la te Sénégal nga pér nga doo xas si magistrat yi nga xam ne ñoom ñooy yor justice su réew mi di doxal doxin bu rafet ñëpp rafetlu ko. kon yow mënoo leen a sosal naan dañoo jël ay milliards te la ngay wax noonu du dëgg te tegoo ko fenn ay kàcc la ay nar la. may wax procureur Bassirou Gueye loolu nga sosal magistrat yi ne dañoo yor ay milliards jël ko si àllalu réew mi na si ibbi enquête woo la laaj la yow ban magistrat nga gis mu yor ay milliards jëlee ko si réew mi. kon li nga wax ni tegoo ko fenn di la xamal nag c'est trop mënoo fee nekk si réew mi di wax kilifa yi nga xam ne ay kilifa lañ ñu jox leen yenn nombre tànk ci réew mi di liggéeyal président Macky Sall rawatina Sénégal ngay wax lu leen neex ñu la si seetaan. li ngay wax dara du si dëkk dàll Aly Ngouille Ndiaye moo la gën te Aly Ngouille Ndiaye lu ko waaye mënta waxal mu ngi liggéeyal Sénégalais yi mu ngi nekk si kilifaam muy président Macky Sall ànd ak moom di ko jàppale si liggéey bi ko Sénégalais yi dénk. kon yow nag li la dese mooy Khalifa Sall mais nga bëgg mu génn foofu yoonu Aly Ngouille Ndiaye nekku si. justice moo gis ne alalu réew mi am na lu mu si luubal ñu teg ko ay daan tëj ko nañuy tëjee ay moroomam ñu nekk rëbës. lenn moo mën a nekk muy président Macky Sall si yërmandeem grâce ko bàyyi ko loolu nag kenn du forcer président Macky Sall. kon sa manipulation yi ngay def boo yóbboo nga arrêté ko xam ne Aly Ngouille Ndiaye dàllam moo la gën te ku waxal te yàlla doo nga tax xam ne Aly amul lenn lu mu fi def loo xam ne lu dul liggéeyal Sénégalais yi ak respecté Sénégalais yi ak jàppale président Macky Sall si lay xëy guddi si lay xëy bëccëg. yow nag sa wax jooju amul sens ndax boo waxoon loo xam ne lépp ay dëgg la sax nit ñi ko wante yi li nga wax lépp ay fabriqué ay nar la ay kàcc la dara du si dëgg. loolu laa amoon lu may wax si yow Barthélémy Dias te am na yeneen yoo xam ne xam nañ ko nag saa boo génnee ne nañ génnaat waxaat lu gën a garaaw loolu fuuf si yow xam ne mënoo nekk si réew mi di sos ak di nar si ay kilifa yoo xam ne la nga wax dara du si dëgg. président Macky Sall moo lay déranger wante sa xol bi na toj ndax moom la fi yàlla teg te mënoo si dara maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.